tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñen na leen ci teewlu bi ngeen di teewlu seen bi bu leen di fàtte abonné bës cloche de notification bi. ki nga xam ne nag moo di Maimouna Ndour Faye ak Mamadou Ibra Kane Bougane Gueye Dany des médias ñoom ñi ñëpp nag gannaaw sortie yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ci mbirum impôt bi di xamle que ne nag amuñu lu ñu fayee wala lu ni mel moom Bouba Ndour moom it daat ni génn sortie tamit wax si lu ni mel mu nekk mbir yu doy waar yoo xam ne jamono bi mu ngi am si médias yi nga xam ne ñoo ngi si réew mi ba noppi ne lànk lu ñu fay impôt mu nekk mbir yu doy waar dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo révélation yu pertinente comme ni ñu koy faral di defee bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot jaa ngeen jëf. non li ci doy waar sax mooy ñoom maison de presse yi wala boog ñoom patron de presse yi nga xam ne ñi ngi wër ci plateau télé yi naan état da leen di jaay doole wala amuñu wala seen revenu mënuñoo fay impôt nangam sangam si nga ñoom charte yi ñoom bu fekkee waruñoo mën a fay wala mënuñoo fay loolu impôt xam na ko bu baax d'accord ñoom kay loolu jaruñu koy wax ci télé bi gis nga état la ñu mais état la yow bu fekkee say revenu mënul gérer say charge la ko ëpp doole mais nañ indi ay justification yi wane ni ñoom li ñuy am bu ñu fayee li ñu war a fay ba pare duñ def dara buñ ko joxee impôt duñu fay dara away duñu fay de mais yow bu amul lu dul sab gémmiñ yow li moom buuba li muy wax ne est-ce que mën na ko justifier nee na dañuy am waaye lépp dañ koy delloo dañuy dem ba yuusu moo leen ni moo tali mooy def ci conseil gi ci def waaw loolu na ko justifier dem jox ko même bu dee ay këyit la wala nangam yi wane ni télé bi su fekkee day fay impôt du dem na yëkkati këyit yi wane loolu dem jox ko impôt bu ko joxee waa impôt dañ naan ko yow doo fay dara parce que li ngay am munoo cee fay loolu moo am fépp mais toog ci télé bi say moroom di fay ay impôt di ay yore ay entreprise ci réew mi yow nga ni doo fay beneen bi ci des li gën a doy waar mooy ñoom dafa am benn xaalis bu ñuy demandé état mooy maison de presse yi muy aide à la presse xaalis boobu ci nguur gi lay jógee dem ci ñoom mais xaalis boobu xaalisu askan wi fay impôt la déjà ñoom yor nañu entreprise ci réew mi nee nañ mënuñoo fay impôt beneen bi ci des ñun sénégalais yi fay impôt ñu bëgg état di dagg ci loolu di leen jox loolu ñu woy aide à la presse mais xoolal lii rek quoi bi ci des yow impôt bi ñu la wax ne da nga ko war a fay mi ngi nekk ci ay 40 millions ñi ay milliards te impôt bu lay wax li nga war a fay li muy xool mooy li nga dugal ci at bi la naan la lii nga dugal kat bu dee 100 millions la wala 30 millions la mun la bu dee 100 millions la mun la jox ma 5 millions wala 10 millions 30 millions la mun la jox ma 2 millions 500 wala 3 millions impôt loolu la di su léegi nag yow boo amee ay këyit yuy wane ni d'après li nga am lépp ci at bi yow li ngay fere mu ëpp li nga am da ngay yóbbu këyit yooyu nga jox ko impôt nga ne leen man de lii laa am ci at bi wax ngeen dëgg waaye bi ma paree samay fere mi ngi nii jox leen ay këyit yu leer bu ñu xamee ne say fere moo ëpp wala boog ak li nga am ci fere même bu ëppul munoo fay impôt parce que fere yi vraiment sonal na la te li nga boo feree presque doo des dara soo amee justification doo fay impôt loolu moom bépp ci àdduna bi waaye munoo di gagné ci réew mi te réew mi impôt di ko doxal ñëpp di fay yow nga ne doo fay yore sa télé sa rajo di menacer état di ko teg pression ci même moment boobu télé yoo xam sa télé ko gën a dox foofu ñoom nee nañ mosuñu am boro impôt loolu xam nga lan la bëgg a toog ci réew mi di liggéey te doo fay impôt ñeneen ñi di fay yow léegi daal ngay dundee réew mi te doo dundal réew mi bu dee nii la kay Sénégal nu muy doxee réew moo xam jaayaguñ fi pétrole jaayaguñ fi gaz ñi commerçant yi dem di jëndi bagage di ñëw ñu leen a dagg si ay ñuy fay ay taxes di fay ay lépp dédouanement entreprise yi nekk si réew mi impôt yi ñu fay yow mi nga xam enseignant nga dañ lay dagg impôt sur revenu militaire bi gendarme bi chauffeur bi
contravention yi muy fay li muy dagg loolu mooy suñuy budget ak impôt yi léegi yow ñii ñoom ne duñu fay c'est parce que yor nañu presse au nom de quoi. lii yëpp li ko indi mooy comme Sénégal ñu ci bëri duñu fay impôt moo tax patron de presse yi sañ a taxaw ci télé yi di manipuler sénégalais te ñu ci bëri ci ñoom nag dañuy politique loolay problème bi voilà dañuy politique xam nga nit ki politique nag am ay militant ñu nekkal la fépp yu mel ni su xewee su la neexee nga toog seen télé di manipuler mais je pense que Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye waruñu cédé ci benn pression waruñu cédé ci benn menace waruñu cédé ci ay presse yuy taxaw di leen attaqué wala di leen bindal yu nga xamante ne pour yàq dara sénégalais mûr nañ ci loolu yeewu nañ ci loolu bu doon loolu rek Sonko ak Diomaye duñu falu ndax bindal nañ leen fa lu nekk. li ci des nag comment s'appelle Sarr li ci des mooy Sarr léegi Bouba Ndour li mu def ni di porte de presse toog TFM di wax di expliquer situation bi TFM di dund di expliquer wéy ñoom ñi ngi am waaye lépp day delluwaat ci télé bi si magam Youssou Ndour sax bu defee concert xaalis boobu lay jëlaat di ko dugalaat ci télé bi léegi loolu jarul wax yow bu fekkee li mu wax ni dëgg la justification yooyu na nekk ay këyit ay preuve yi muy wane ni li ñuy am lépp dañ koy dugalaat ci biir télé bi na ko yóbbu biir impôt jox leen ko wala ñu envoyé ko ministre des finances voilà mu jeex takk ñu wane seen revenu ak seen i charge seen i dépense léegi loolu buñ ko defee mais ñoom comme ni nga wax dañ leen a exonéré duñu fay dañ leen wax comme day wax dëgg yàlla demee na nii bul fay voilà waaye yow toog sa télé impôt domaine ñu xam ni comment ça s'appelle waa impôt xool xam ni yow say revenu ci at bi lii la dañuy calculer say charge yëpp yow li ci def sax yow sa liggéey la yow yaay xool am na loo xam sax charge yoo xamante ne waaye impôt mën nañ ko bañ a xam mais yow yaay indi preuve yi indil kayit yi wane ni yow li nga am lépp presque da nga ko delloowaat ci télé bi soo ko indee ñu xool ni kat même maanaam li ngay am ak li ngay dépensé mënul méngoo ngay fa impôt doo fay dara loolu moom fépp waaye yow ñu xool xam ni yaa ngi am télé bi day gagné bi ci des aide à la presse di leen ko jox ñoom voilà te xaalis boobu ñu leen jox ay yeneen sénégalais la ñuy dagg buñ leen daggee ñëw na leen aide à la presse te est-ce que employé fa liggéey est-ce que ñëpp am nañu contrat est-ce que ñi ngi leen fayal seen presse est-ce que CDI la ñu am est-ce que salaire bi méngoo naat seen kii bi ci des télé yi ñoom seen plateau yi ña fay toog ñëpp bu leen leeree ne chargé bi dañoo bari mais am na ñoom dinañ toog journée bi doo leen gis ci télé bi benn yoon wala ñaareel lay ñëw ci télé na leen dàq kay wàññil mais attends saa waay ñii dañuy sonal nit ñi yëpp nit ñi la ñu def voilà te lii c'est pas la première fois te li ma ci bu fekkoon yow yeneen télé yi sax même situation bi la ñu dund mais El Hadj Ndiaye bi nga xam ne télé ñun ñëpp xam nañ ne TFM moo ko gën a dox Sen TV moo ko gën a dox maanaam télé Maïmouna Ndour Faye bi sax émission yi fa am léegi nit ñi di gën a seetaan yi am 2S fi mu nekk nii waaye léegi yow sagam loolu yëpp am na El Hadj Ndiaye moom nee na musul amal état impôt mi ngi en règle yow nga bëgg a taxaw ni nekkoon règle ak ñoom Mamoudou Ibra Kane ñoom ñëpp nee nañ nekkuñu nee nañ mënuñoo fay ah maa ngi dégg ñuy jooytu man daal je pense que à la place que ñoom ñu nekk fii nekk ci télé yi di wër Maïmouna Ndour Faye barki démb dem na TFM di wax Bouba Ndour génn na di wax waa kër Bougane ña ngay wax Mamoudou Ibra Kane waa këram ña ngay wax waa léegi nag sama gaañ yi léegi su dee ñoom rek ñoom problème boobu Walfadjri moom dégguma ñu wax ne am nañu problème mu fay impôt 2STV nee nañ am yoruluñu impôt état waaw léegi lu tax ñetti télé yii rek xanaa ko ñoom léegi ñoom te ñetti télé yooyu boo xoolee fi mu nekk nii ñoo gën a dox sax yii la xanaa Walf sax moom booy passé fi ñoo ko xaw a may doole te Walf est-ce que mi ngi am ay publicité yu jigee ci état su ko amee xëy na léegi la mais Walf amu ko woon waaw Walf su mënee fay impôt musuma dégg ñoom problème boobu Walf léegi nag 2STV bi ne amuñu problème bi mais ñetti télé yi fi mu nekk nii ñoo gën a dox télé yooyu te ñu ne ñoo am problème mu fay soo yi ñii xoolal buñ ñu sonal bu fekkee mënuñoo fay nañ yëkkati këyit yi justifié ne pièce justification yi buñ ko amee wane ne mënuñoo fay ñu dem jox ko impôt duñu fay dara waaye mënuñu fay nekk ñëpp di fay ay impôt ñuy laaj sax état ay aide à la presse état di leen ko jox
te xaalis boobu état amul xaalis état xaalis bu mu am ci yeneen nit yu muy daggee impôt la yow ñi gën maanaam ñi nga xam amuñu sax salaire yu misérable la ñu am dañ leen di dagg impôt ñi am salaire ay 200 000 Sénégal ay salaire u 100 000 dañ lay dagg impôt sur les revenus dañ la koy dagg mais dañ koy dagg à la source directement duñ la ko def par annuel mais directement à la source lay nekk donc day nekk sa bulletin de paie ñi am salaire yu ndaw yi léegi yow ngay am salaire bu mag wala nga yore entreprise taxaw naan yoroo dara mënoo fay tañ lay laaj ay demande ay impôt ay milliards ak ay millions waaye ñii dañoo yab sénégalais yooyu